hasbunallahu wa ni'mal wakiil mooy ngànnaayu yonantu yëpp mooy ngànnaayu gaa yu baax yëpp lim ba ca gën a tuuti mooy 450 bu mbir ya taree ba jafe dee ko def 1111 mu tolloog limab laa taxaf nag mooy bul ragal loo dugg danga ca génn moo tolloog tamit fa anjaynaahu llaziina ma'ahu boo ko xisaabee mooy tolloog 1111 moo tax kon ci hasbunallahu wa ni'mal wakiil lim boobu lu mu mënut amut booy yàqule sa yaakaar di tas ku la dig doo ca jot ku la nit ña nga bëri ñu la noonoo bëri ñu la bañ dee ko taqoo rek boo ko defee yàlla xalak sa noon yëpp te loo dugg danga ci génn mooy limab hasbunallahu wa ni'mal wakiil 1111 mu tolloog laa taxaf mooy bul ragal dara loo dugg danga ci génn. kon tamit boo xamee ay bor te mu bëri léegi lool ku bëri bor yonent bi bàyyi na fi ñaan gu ñuy ñaan Abi Saïdul Xudri yi moo ko wax Muslim solo ko yonentu doo dugg ca jàkka ja benn bis fekk fa génn góor ci waa Lansaar ñu koy wax Abu Umaama yonentu bi ne ko yaa Abi Umaama looy def ci waxtu wi heure bi du waxtu julli di inni araaka jaalisan fil masjidi fii xayri waxti salaatin te du waxtu julli mu ne ko dara njàqare rek moo tax ma taxoo jàkka ji humumun la sa mat nii wa duyuunun yaa rasulullah ay borom a dàqe de xaw ma nu may def yonentu bi ne ko kaay ma waxal la ay baat yoo xam ne boo ko waxee yàlla demee sa njàqare fayal la sa bor yëpp mu ne ko lan la mu ne ko boo xëyatee bu dee la wax allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal husni wa a'udhu bika min al-'ajzi wal kasali wa a'udhu bika min al-jubni wal bukhli wa a'udhu bika min ghalabati ad-dayni wa qahri ar-rijali mu ne ko boo xëyatee wax ko bu ngoonee nga wax ko soo ko defee yàlla dana la dàqal njàqare fayal la sa bor yi Abu Umaama nee na bi ma taxoog moom yàggul dara ci laa fay sama bor yëpp boo ko déggee nag ne taxal ma ñaan ko te demoo liggéey sa bor yi du fayee ko ngànnaay la da nga koy jëfandikoo ba pare dem di liggéeyi te xamee yéenay fay lu bor ya bëri da nga ko fay. ba tey Ibnu Omar mooy wax na jëlee na ca yonantu ba mu ne képp koo xam ne dafa tere ku nekk ci ay jafe-jafe ci dundu dépense jafe la mbir ya métti kon nag su boobaa mu ne del taxoo ñaan gii du ma la wax lu yonantu bi waxut yonantu bi nee na waxal rek bi nafsi bismillahi ala nafsi wa maali wa diini allahumma raddini bi qadaa'ika wa barik fi ma qadara hatta la uhibbu ta'jila ma aqarta wala ta'khira ma ajalta maanaam ta'jila ma aqarta wala ta'khira ma ajalta mu ne ay jafe-jafe dund ak dépense ak xaalis bu tasaaroog liggéey bu yàqoog bu dalee kenn ci yéen del wax ne bisimillahi ala nafsi maa ngi tudd yàlla ci sama bopp ak sama xalal ak sama diine yow yàlla nga ma gërëm loo sa dogal bi yàlla nga barkel lépp loo dogal ci man